at mu nekk ñu di ko fi def te at mu nekk ñu gën a réussir kon loolu doy na sant yàlla bu baax ndaxte gàmmu la boo xam ne fa tabarakallaahu sang bu tedd ba na Haji Mouhamadou Fadou Touré borom Medinatu Salaam nga xam ne borom sañ-sañ la borom li jaaba la lool te wér taan na ngërëmal yàlla nee na it ci suñ kanam mbooloo mi fi teew yëpp Cheikh Mahmoudul Mansour ñu ngi lay seedeel ne kontaan nañ nee na kontaan goo xam ne lottu nañ ci wax kontaante ga waaye nag sañ nañoo junj nag kontaante gi fi taxawaatee ren di ko wax ñun ñëpp tant bi yëpp mbooleem ku dégg micro bi nañ bokk wax ne alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na xam na ñu ko talut nee na ñu ngi si biir suuf te ñun ngëptuñ fenn ba tax ñu ne fi yàlla moo ñu fi ba yàlla nañu fi yàlla dolee ba xam na ñoo xam ne ñu ngi ci ay xat-xat yàlla na yàlla musal sëriñ bi sëriñ ay Babacar Touré nee na sa jullik jumaa ji rek waxut doy na gàmmoo waaye xëpp na gàmmoo yàlla na yàlla fayal ñu la yaram daw na xol sedd na nee na xel yëpp del nañ ci borom mboq ma bokkoon na ci turam yi borom mboq mi Cheikh Alhaji Mouhamadul Fallou Touré Diabo nee na ñu ngi nuyu réew mi yëpp Sénégal ak Gambie te di leen dalal nag ci doyob dalukaay kontaan lool nag ci yéen nee na bis bi yooyu si na nii lañ ko bëggee woon kaar nee na daaw ba ren ñu ngi koy waajal sant nañ góor sant jigéen sant ndaw sant mag sant it waa dëkk bi nee na ñëpp sant daayira yëpp sant it muqaddam yi ak mbooloo yi topp seen gannaaw bay na Sénégal wa Gambia bay na Siin wa Saalum di ndokkeel nag fédération bi Alaaji Kebe sa tant bi daaw wallahi lum taaru daaw ren la gën a taaru nee na tant bi ndax dàq bu daaw bi kañ bu daaw nee na bu ren bi moo dàq ñëpp a ci teg bët Seydina Aliou gàcci ngalaama fekkee juumul te yaakaar na juumul turbine façon bii fekkee mas nañ ko xam nee na kon yàgg na nee na mosuñ ko xam yaa ko lijjanti jërëjëfati jekk na baax na nuyu na ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw foog gesoo sa yaram ndaw Cheikh Mahmoudul Mansour Ndiaye yal na yàlla fayal ñu la yal na yàlla fayal ñu la ndax lii kat fekkee juumul te juumul fekkee naa bañ koy toppatoo 1991 lañ ko njëkk a defal gàmmoo muy daayira ñu sant yàlla bay na pagala keere sëñ Aliou Ba yàgg na ko wax mooy borom 24 ci loxoom la ko yàlla jaarale nee na loolu lan la nee na sëñ Aliou Ba 24 bii ci loxoom la ko yàlla jaarale
muy màgg ba nii nag ñaari at rek lañ def daayira 91 92 13 sëñ Fallou joxoñ nee na sa gàmmu góole de maa ngi koy dégg de neex na ma lool waaye léegi nag bis boo la ñuy wax 24 laa bëgg nga def ko ca nag kër ba mbombe xamaali ca sens ngir yàgg nekk taalibe kóllëre te piir taalibe piir ñoom it sëñ Fallou joxoñ leen 31 décembre sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi surafahil athar wa ashabihil khulafa'il ahyar wa ba'd fa yusurani masaratan jayyidatan jadida wa fudu asfiya'i uhlil qaslatil hamida المرتهلين من البقاع المرتفقة على الوجوه مرونقة بالبسارة الموثقة ولا سيما أهل الحضرة مولانا الشيخ سيدي الحاج سيرين توري ووسيلتنا إلى الله تبارك وتعالى شيخ سيدي الحاج سيرين توري رضي الله تعالى عنه وأقدم بخليفته الهام مولانا الشيخ الحاج محمد البشير وقاسة قواشع سيدي ومولاي الشيخ الحاج محمد الفاضل رضي الله عنه الوادي هاشي الخليفة لإطفاء الأقناص في يده الوالدنا قليله وحبيبه كما يشهد على ذلك جميع الناس وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nii mbooloo mi yëpp gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu njaboot ak Maolana Cheikh Sidi Alaaji Serigne gi yëpp di jiite ci nuyoo bi xalifaam ci Alaaji Mahamadul Bachir di ci xaasal nag xalifa bu tedd ba mooy Cheikh Alaaji Mahamadul Fadal di ci xaasal suñu wayjur di suñu kalifa di suñu sëriñ Cheikh Mahamadul Mansour ibnu Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye ñëpp nañu wax ne yàlla na fi yàgg te wér di siyaare ñëpp nag di baalu xaq ñëpp di rafetlu kàddu yëpp nag di nuyu sëriñ bi nga xam ne tey moo fi teewal njabootu Alaaji sëriñ gi yëpp muy suñu sëriñ si Alaaji Seydi Aboubacry Sadiq di ci teg suñu sëriñ di suñu lépp muy Alaaji Ahmadou Moukhtar Touré ibnu Cheikh Seydi Alaaji Mamadou Fadal ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di nuyu ay rakam di nuyu surafaaw yi fi teew yépp nag di kontaan lool ci daje bi xam ne muy gàmm ak 24 décembre ci ndigalu si Alaaji Mamadou Fadal di nuyu muqaddamu Cheikh Mahamadul Mansour yépp di nuyu daayira yi muy fédération bi nga xam ne tey moo jiitu ci liggéeyam Cheikh Mahamadul Mansour di ci teg daairatu Nuurul Jamaal bu Seydina Ousmane Sy Noreyni di ci teg daairatu alquranul karim bu Seydi Aboubacry Sadiq ibnu Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye di ci teg daairatul faydul mubin li Seydi Aliou Ndiaye Mansour di ci teg daairatul tawakkaltu alallah bu Serigne Mourou Ndiaye jom xel
di nuyu muqaddamam yëpp muqaddamu Cheikh Amadou Mansour yëpp Serigne Modou Ndiaye jom xel Serigne Cheikh Diabo Serigne Ibrahima Fane Serigne Hadi Ndiaye tabaarakallaahu Serigne Aliou Ba ca Kéré képp koo xam ne muqaddam nga rek siyaar nañ la wàcce nañ la sa wàccuwaay di kontaan lool ci bis bi di nuyu suñu mag Seydou Nourou di nuyu Serigne Omar Touré ca Gambie di muqaddamu si Alaaji Modou Fadal Serigne Seet Dramé ca Kaolack Alaaji Malick Dem di njabootu suñu baay di suñu maam si Ahmad Tidiane Dem ca Kaolack àndoon ak Maolana Cheikh Sidi Alaaji Serigne ak Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye ca Medina Salaam moo fi teewal njabootam ndemeen gi yëpp ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko wàcce waaye di nuyu Serigne Ousmane Diaw sa siifo nga xam ne tey moom la yàlla jiital foofu nekk rek Serigne Sehet Diaw nekkoon lépp kër gi mu génn àdduna moom moo ko fi teewal moo fi nekk léppam ñu koy nuyu di ko siyaar di nuyu mbooloom yépp di nuyu suñu mag Seydou Nourou Ndiaye di doom di taalibe di xarit Oustaz Diop bari ñi ñu ngi koy nuyu di ko siyaar jàng na ay kaamil yu bëri Serigne Babou Dramé di muqaddamu Cheikh Amadou Mansour moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaar Omar Dramé moom it di njiit ci daayiratul nooray ne Nuurul Jamaal ñu ngi koy siyaar Serigne Jim Cissé Alhaji Yankoba Cissé wa tabaarakallaahu Buré Mbooj Mohamed Ndiaye ñëpp ñu gis nañ leen ndax mënuñoo tudd ñëpp te buñ tuddee kii bàyyi kii ñu ne tudduñ ma kon foofu lañ ko xemale Serigne bi nee na sant na bu baax gërëm na ndax bis bii kat comme ni mu ko waxee ñu bëri foogoon nañ ne du xam waaye ndimbalal yàlla bu tàbbee ci mbir moomu kenn mënu ko tere xam kuñ dimbale Mansour kuñ dimbale yàllaa ko dimbale moo tax du dugg mukk ci lu loo xam ne yow du sotti déedéet Serigne Kéba Gueye di muqaddamu Cheikh Amadou Mansour nekk ci Sokone di borom pas-pas gis nañ ko fi ak njabootam ñu ngi koy siyaar di nuyu daayira yëpp nag ndax dëkk bi kër gu ne rek xam na daayira boo xam ne mu ngi ci biir kër ga kon mënuñ ko tudd kër gu ne rek xam na daayira boo xam ne mu nga fa dëkk ba dëkk bi dañ nag tout kër gu ne rek xam na daayira boo xam ne mu ngi ci biir kër ga waaw ñi jàng kaamil ñëpp mënuñ leen a tudd jàng nañ ci salaatul faatihi 1,24,000 salaatul faatihi Serigne Jim Dramé ca Njóobeen Taaleen moom it ñëw na ak mbooloo am ñu ngi koy nuyu di ko siyaar Aliou Ndiaye Sarr ca Kër Malick Sarr ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko wàcc waayam di nuyu ñëpp daal di siyaar ñëpp di bawlu xàq ñëpp ñu bëgg a continuer ci programme bi ndax fu mu ne guddi na te bët mu ngi waaj a set ñu joxe parole yi ñu sànni si parole ay yu gàtt kii war a gàmmoo si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu barkeloo ko kenn ku ci ne waaw su ko defee ñu continuer programme bi jox ki nga xam ne mooy njiital fédération bi mu tàmbalee ba léegi xëpp na fanweeri xat lépp fii lañ leen fekk muy kan Alhaji Jim Cissé nga xam ne tey ñëpp wóolu nañ ko ba teg ko ci kanam moom ak ñu topp ci gannaawam Serigne bi nee na ñu jox ko kàddu mu sant mbooloo mi gërëm mbooloo mi ñu continuer ci parole yi ndax kat ren moom bëgg nañ ñu gàmmoxal ñu si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bëgg nañ ko ren moom bëgg nañ ñu waxal ñu ci Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom monsieur Alaaji Mamadou Fadal ne
huwa allasi hasal mafaqira wal hula bima nusafi umil kitaabil baqaa ayu huddan wa ayu majdin hawaaw isa fa huwa raisun huddida rusaaw loolu bëgg nañ tey ñu gàmmal ñu ci waxal ñu seen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydi Aboubacar Sadiq mu ñaan Serigne Amadou dugg ci gàmmo gi wala Seydi Aboubacar Sadiq gàmmal ñu ñaanal tabaarakallaa loolu lañ bëgg ñu continuer programme bi di wax tamit sëñ Jim Cissé ñi topp ci gannaawam Alaaji Yankuba Cissé ca Pakala ak sëñ Ablaye Cissé Jim Jang ñëpp daal parce que boo ko bëgg a lim du sotti waaye kenn ku ne xam na koo jiital sa kanam ki ñu jiital ci fédération bi nag muy Serigne Jim Cissé ñi topp ci kawam nag di jëfal yàlla di ko teg ci loxoom mu jaarale ko Cheikh Mamadou Mansour mooy Serigne Jim Cissé bu ñu ko tuddee tudd nañ ñëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bisimilah sëñ Jim. li tax ñu jox ma kàddu gi may fi wax wala jottali nuyu mbokk taalibe yi nga xamante ni tàqale ko nañu te ñëpp mënuñoo jël kàddu moo tax rek ñu jox ma kàddu gi ñu seede cant gu rëy goo xamante ni cantu taalibe la gu jëm ci sëriñam di ko santal samay mbokk taalibe yëpp nag ak soppi sëriñ Mansour yi nga xamante ne ñu ngi ci biir di siyaare sëriñ yu mag yii nga xamante ni ñooy famille maam alaay sëriñ Touré ay doomam ak i sëtam ñëpp ñu ngi leen di siyaara di leen siyaaral suñu mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew di leen siyaare waaleel suñuy wólëre ak suñuy xarit yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk sopp suñu sëriñ muy sëñ Mansour ñu ngi leen koy siyaare waaleel di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant nañ yàlla bu baax ndax bis bii tey su fekkoon ne ni ko suñu sëriñ waxee xatoon na jamono xat na ba ñàkk am bis bii ñun dafay mel ni fekkewuñ déwén ñun taalibe yi dafay mel ni fekkewuñ déwén su fekkee nga xamante ni dañoo def 24 décembre ren ñu toog ba déwén ñu defaat ko ñun fekkee nañ déwén waaye suñ deful 24 décembre ren mel nañ fekkewuñ déwén kon sant na yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci ndigalul mbokku taalibe yi yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi sant ñëpp seen taxawaay nag maa ngi leen di seedeel ne ñun ñi nga xamante ne ñun ngeen ko séqal joxuñu direction bi ne yaay ñu jiite ci kaw wàllu fédération bi man de maa ngi leen di amee maa ngi leen di sant te di leen gërëm di wax ne it coloré gi nga xamante ne fasante nañ ko ñun taalibe yi ak xarit yi coloré gi ñu fasanteel maa ngi leen di seedeel ne matal ngeen ko ndax taxawaay bii ñi nga xamante ni tey mooy bis bii lépp loo xamante ni xel na ci lu dul ñam ya ñuy togg ci biir kër sëriñ ba mbokk taalibe yéen taxaw ngeen ci ni nga xamante noonu lañ ko war a taxawee muy fédération bi bu ñu dajee réunion le 24 novembre la ñuy dase premier daje bu waxtaan seet nu ñuy taarale bis bii nu ñuy taxawoo bis bii ak nu ñu koy jëmmalee ba suñ sëriñ kontaan le 24 novembre mooy premier daje ñuy dajee waxtaan si bu ñu fa jógee jàppaat beneen bis bu ñu war a dajewaat pour war ca waxtaanaat ñëpp danañ bàyyi seen yitte ñëw teew ñu bokk ca daje waxtaan lañ cay nas si xalaat danañ ko defee alhamdulilah rabbil ñu ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla ñu bëri góorgóorlu nañ ci bu baax def nañ da nga xamante ni mooy seen kem kattan mooy suñu àdduna mooy suñu àllaxira képp ko xam ne fonk nga bis bii li la ci war ngay ko def maa ngi lay seedeel ne sa àdduna dafay rafet sa àllaxira rafet ñuy sàkku yi sëriñ bi nga ñaanal ñu yàlla sàmmuñu ba li nga xamante ni moo jëm ci bis bii da suñ taxawaay ñu mën ko matal li nga xam ne mooy ci suñ taxawaay ñu mën ko matal li nga xamante ni mooy moom la nit ñi séntu ci ñun ci jëf ñu mën ko rafetal yàlla sàmmal ñu boppam li ñu amee lu jafee amee la ndax alal la te alal yoo xamante ni ak njaboota ko bokk te njaboot ko takkale ko lu jafe amee la bu ñu bokkee dajale dama leen ne suñu bokkee dajale dara kenn ku gën a tuuti wala ki gën a néew ci lu ñuy dajale su ma ne jox ma ca nangam su ma am naa kersa pour ñàkk koo joxe
ndax bu ñu dajalee ne nañ dajale pour jëf képp ku xalaat benn xalaat ne lii lu ñu war a jëf la mu jëm ci bis bi nga tudd ma ko mu dugg ci sama noppi ma fànq loolu man su ma tëddee yaay yëg waaye man su ma tëddee du ma mën a nelaw ndax bugguma kenn koo xamante ni dana génn xalaat bu rafet bu jëm ci bis bi ñu àgg ca am ngant mu mel ni maa ko gàntal kon nañu góorgóorlu da jëf bu baax ndax lu nit xalaat sennal ko mu dugg sama nopp ñu mën ko matal lii mooy kàddu yi nga xamante ni man moom laa ci doon bëgg a jottali sant naa yàlla bu baax na bi ma jotee micro ba mën a leeral ne góorgóorlu gi des na ci ñenn ñi ma ko xam nañ ko ñu ngi may dégg buñ ko déggul bu subaa dañ ko jot laan dañ ko dégg balaa ñu fa dajewaat 24 novembre déwén di waxtaane lii bu kenn échappé ku échappé ti nag dama lay weer fii laa koy waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi gërëm ñëpp porte-parole Cheikh Seydi Ousmane muy Pape Moussa Cissé tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu di ko siyaar Idrissa Gueye ñi ñëpp nekk taalibe Cheikh Ahmadou Mansour nekk ci taalibe yi magi nag kon Serigne Modou Serigne bi nee na ndigal la dafa bëgg nga sant waa Siin yi nga xam ne ñoom nga àndat da ñëw fii ku ne gis na kuréel bi ngay def da ñëw fii kon bëgg na nga sànni ci ay kàddu lu mu gàtt-gàtt rek tabaarakallaahu bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi ñu ngi lay siyaare di la ndokkel di siyaare sang yu teddi Aboubacar Cheikh Ahmed Dame ak njobooti alaaji Fallu yëpp ak njobooti ba alaaji sëriñ Wuli Touré ñu ngi sante mbooleem waa Siin xam nga suba sëriñ waaye gaas fañ koy sarse du fa takke su ma lakkee arab ci kanam sang bii lakk arab ma lakk séeréer yaa ko fogole no ndigal no Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye nuun we inoor na sinig fop o sir ñoxe laye oxe gidma nuun a sima nuun oxe xeɗa roog yasam roog a fi'ana nuun jam no barke no tuleer oxe barke Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye maanaa sëñ Babacar ñun dañoo xamul lu ñu war a wax ndax sang bi lépp loo xam ne lii wax na ko ca dëkk ba yàlla dogal na ko fa séeréer yomb la gëm de gis nga ngóor ba ko jegaan naxee ba mu dem mag ndew ne ngóor yow li nga def wóorul yàlla dogal jegaan dem Makka faatoo fa ñu ne ndew ngóor de faatu na ci Makka mu ne moo ko tey yàlla mi lay fekk Sénégal la soo demee néegam doo doye su ko defee kon waa li dalee jom xel boobu ba ngay dugg biir jaxaw kenn desul 20 kaar ak ñeent lañ def te yow yaa ma waxoon ci néeg bii boobu benn cartable bu ndaw rek laa yore classe saab laa téléphone ak benn simis nga ne ma da nga dikk ci suma kër gi ànd ak mbooloo bàyyeekoo Siin ñëw mu jaaxaloon ma lool bés ni ki tey démb ñaari oto ñoo nañ tey 20 oto ak ñeent laa jiital te am na benn oto bu des kër ngungul kenn ñaanu ko ku dul yow yal na yàlla defal la jàmm ak salaam wax naa ko ci rajo bi nee naa yet wi nga dóor Siin kenn dóoru ko fa su ko defee kon dafa guddi te sëñ Babacar Touré mii mos naa wax ne gëlëm mën da teb ci néeg te nit ñi namm nañ la te namm nañ sa doom ji fàlloo nga ne toog yàkkamti nañ ko salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Ndiaye lii xëppoon naa ñàkk a wax ñaar fukki waxtu ak nangam ku leen jiite foo nga wax seen mbir li nga xam ne moom lañ ciy dolli muy mañ mahatul ahbab bu Serigne Aliou Ndiaye liggéey bii Cheikh Abdoul Mansour dëgmal di ko liggéeyal baayam nga xam ne bi mu ko tàmbalee sëriñam génn jamono mu teg fi xabru baayam bi dem liggéey xabru sëriñam bi si alaaji Mamadou Fadal liggéey ko ba mu rafet defal arminion yi ba mu rafet ñëwaat continuer xaat ci xabru baayam bi liggéey boobu mañ maatul ahbab bu Serigne Aliou Ndiaye def nañ si 20 fukki junne pour si liggéey bi
def ko ci xabru bi loolu nag nit ku def lu baax da nga koy sant wax ko ci biir mbooloo mi te loolu Majmahatoul Ahbabou Serigne def nañ ko teg nañ ko sama loxo sëñ Amadou mii ak Alioune Gueye ñoo ko indi jox ma ko ci daara ja ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey boobu noonu. salaamaaleykum mbokk yi dégg ngeen li sëñ Aliou wax te xabru bii moo yëngal réew mi yëpp moo yëngal Sénégal bu ñu fexe mukk Majmahatoul Ahbab ëpp ñu ci doole dama bëgg ngeen dajale addiye yi joxante ko ñu dajale addiye yi mbooloo mi dajale ko ñu dolli ko ci li waa Majmahatoul Ahbab bu Serigne Aliou Ndiaye def boole ko ci jox ko Serigne bi bu yàllaay fay feyale ñu kon dàqalte leen addiye bi mu ñëw yónnee leen fa idaaya kuñ na addiye bi ñëw ñu dugal ko ci xabru bi lu ci waay am rek ji la de nawet la boo xam ne bii dafa tooy xepp ñoo leen hadiya Majmahatoul Ahbab bu Serigne Aliou Ndiaye hadiya Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye yónnee leen fa hidaaya kum si nga sa hidaaya nga jiitu nga kaaya fi hadiya Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye radiyallahu anhu yónnee leen fa hidaaya kum si nga sa hidaaya nga jiitu nga kaaya yónnee leen fa hidaaya singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya moo fi tollu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya hadiya Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye joxe leen hadiya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen Dramé kum singa sa hidaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya moo fi tollu yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya moo fi tollu yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya moo fi tollu yónnee leen fa hidaaya kum singa sa hidaaya nga jiitu nga gaaya moo fi tollu
Kamala Guru Salo Guru Darega Masala قد فسا وضع في الأرض سافل جراء ثم ندعو بعد ماتية القاف فهو قد ينجل القريق نداء وطوى أتسائرون وسماوات عند فوق هذا إسراء ففي ليلة التي كان للمختار فيها على البراق استواء وتلقى بإلق بقوسين وتلك السيادة القاساء وتلقى من ربه كلمات كل شمس من دون إنائباء ساقرات بأرتعرف في القارة العلماء والحكماء رتب تسقط الأماني أسرى دون أما وراء وراء ثم فيحدثنا شكرا إذ أتوا من ربنا ما وتعرف كل مريب أو يقام آتي القضاء وهو يعاد إلى والإنسان عليه كفر به ودراء ويدل الوراء على إبدور وهو محبة بيداء فبما رمت من إلنا زقرة من إباء مسمى وتجبل بنا سلم فرير بعد ساقا قطراء ولا قبراء وعاد لأمره قرب النار باء وجائدي الجلاء صلى الله عليه وسلم سلام من إليك ماريو الأنباري وتيب مسكاو دماي والبتم بولم مهي نسودان بسائر سربات مجرد سيتان سما خاطر دبروتي ببارك جور ماي ويك جراوي مونيو توتي ايلر ماي جبل مثل الاسلام خمال مكودون كون موي لتكل يا دون ربان شروم ngeenel bi nga lamboon ci diine l'islam soo pepee la ko jox mooy yoon ci xadeema xut bu jaadi bu ñas yaadi jant njooloo saxal nga bi ay leer te ki mboodi deewaar maa ngi lay yalwaan yow mi doon nu tijaan mais ma sambi boo tam xol ma dee ci leemaan fa góole naati bal ma ndax ma jëkki bee ko raf la naa odduma kon na bàyyi di may gaar danga da jàng ca biir ba ndaw bu dóoro doomi gaynde ngir walla ka baayam daf leen na handa haarif foo dee yëba dañoo fiir dañoo fogande ñoo ma ndaw toppee waru dam man ne daf leen na handa haarif
foo dee yebba dañoo fiiram dañoo fooga nañu ma tey toppe ya waru daham yàlla buur bi buy fay moom du joxe awaasa naan demal xaar ba weer dee calay dogo damat yàlla buur bi buy fay moom du joxe awaasa naan njaay demal xaar ba weer dee calay dogo damat ndaw xanaa xamu leen bu yowmal qiyaame ñépp himma yamaya ci barakim la yàllay jégal ay nitam Alaaji Babacar Farooko bakkala nañu laahu ngir xam garaade yi moyel lii la yawaaqitu góor gi ndaw borom Daaru Salaam Farooko de kenn du ko fàtte ndaw melooma wadaatu maranke jafal ko ñun duñu sàppi salaam Farooko de kenn du ko fàtte ndaw melooma wadaatu maranke jafal ko ndaw duñu sàppi ñun borom Daaru Salaam Farooko de kenn du ko fàtte meloom wadaatu maranke jafal ko ndaw duñu sàppi borom Daaru Salaam rijaal yu mag yi ci réew mi sakaasi leer ay rijaal yu mag yi ci réew mi sakaasi leer lañu ma ndi datab da dal xamatuñ tey fu dul Daaru Salaam kenn du ko fàtte meloom wadaatu maranke jafal ko ñun duñu borom rijal ñëw fi tabaarakallaahu ñu jox Alaaji Mamadou Fadal mu wëy tuuti maadal Serigne Ahmadou Ndiaye moo barkelu ci téeréeb si Alaaji Mamadou Fadal bi ñun ñëpp ñu déglu ko tabaarakallaahu bismillah La ilaha illallah la ilaha illallah borom Daaru Rilwaan la ilaha illallah la ilaha
daaru rilwaan yaay Seexu Tijaan borom daaru rilwaan ku la gëm du ñeetaan laay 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 yaay Seexu Tijaan borom daaru rilwaan ku la gëm du ñeetaan laay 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 borom daaru rilwaan def leen ni loxo la ilaha illallah la ilaha illallah borom daaru rilwaan la ilaha illallah illallah borom daaru rilwaan ni loxo la ilaha illallah la ilaha illallah borom daaru rilwaan la ilaha illallah waaw la ilaha illallah borom def leen ni loxo la ilaha illallah la ilaha illallah borom daaru rilwaan la ilaha illallah illallah borom daaru rilwaan illallah la ilaha illallah la ilaha borom daaru rilwaan la ilaha borom daaru rilwaan la ilaha borom daaru rilwaan la ilaha leni ilala borom daaru rilwaan def leni la ko la ilaha borom daaru rilwaan la ilaha borom daaru rilwaan def leen ni loxo la ilaha borom daaru rilwaan la ilaha waaw borom daaru rilwaan yaay Seexu Tijaan borom daaru rilwaan ku la gëm du ñeetaan la ilaha illallah du seen morom la ilaha illallah aywa
la ilaha illallah borom daaru relwaan nañ leen ñu màggal Serigne Fallou Cheikh Fallou amul morom Baay Muxtaar du seen morom la ilaha illallah daf leen ñu loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Fallou Touré loxo ca kaw borom daaru relwaan jóg leen ñu màggal Serigne Fallou Cheikh Fallou amul morom Baay Muxtaar du seen morom la ilaha illallah loxo ca kaw borom daaru relwaan ay ca ñu màggal Serigne Fallou Cheikh Fallou amul morom Baay Muxtaar du seen morom la ilaha illallah loxo ca kaw borom daaru relwaan jóg leen ñu màggal Serigne Fallou Cheikh Fallou amul morom Baay Muxtaar du seen morom la ilaha illallah loxo ca kaw la ilaha illallah borom daaru relwaan la ilaha illallah loxo ca kaw la ilaha illallah def leen ni la ilaha illallah jóg leen ñu màggal Seex Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal Haaji Fallu jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal Haaji Fallu jóg leen ñu màggal Seex Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal Seex Fallu yoo jóg leen ñu màggal Haaji Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Seex Fallu loxo ca kaw jóg leen ñu màggal Seex Fallu fu mu jaaral loxo jóg leen ñu màggal Haaji Fallu way jóg leen ñu màggal Seex Fallu loxo ca kaw jóg leen ñu màggal Seex Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Haaji Fallu yoo jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal Haaji Fallu loxo ca kaw jóg leen ñu màggal Seex Fallu loxo ca kaw jóg leen ñu màggal Seex Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Haaji Fallu yoo jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal Haaji Fallu fu mu jaaral jóg leen ñu màggal Seex Fallu yoo jóg leen ñu màggal Seex Fallu jóg leen ñu màggal baalu àq joxante leen loxo baalu àq joxante leen loxo baalu àq laa wax kan ma wax wa bi Seydi Hadji Malick Sy nee na lu mu wax mu ne mooy jëmmi ñub sang la yàlla jagleel na ko géeju Kawsara laa wax ci Kawsara bennal ko laa wax bennal ko hudan mooy jëmmi ñub sang la yàlla jagleel na ko yàlla géeju Kawsara ci Kawsara googu ci Kawsara lay daqee kera yowmal qiyam képp ku mar boo naane Kawsara mandi ma téema daana loo wax dégguma la kan moo wax bi mu ne lan
lu wax mu ne lan la wax lan la wax lan la wax Muhammadu Rasulullahi wal ma ala koy ron ben ko yeto fa billah lan la wax ma la wax lan la wax mu ne ala ya ta'du wa ya ka nabini bi shikr ban tahya bi kil wahid lan la wax ala maluni ala ya ta'du wa ya ka nabini bi shikr ban tahayuni ala ji man lan la wax sama Muhammadu Fad ala man lan la wax waxatal ma digi ala ya ta'du ma tema dan ko la wax ci asima lan la wax allah nuru sa war lari matal nuri kamiskatin fi al misbah fi sijajatin sijaja ka annako من دورين يخل دو نسيت ما رحت ايه لا تلقى قبل jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf liggéey bi xàgg na yal na ko yàlla gërëm képp ku ci jëf wala nga wax ci wala nga xiine ci te jëf ja wala wax ja wala xiine ja rafet yal na la yàlla fayee ngërëm waaw ku ci jëf wala nga wax ci wala nga xiine ci tem rafet yal na la yàlla fayee ngërëmam borom télévision bi ak borom rajo bi ñu ngi leen a sant di leen gërëm ñi amee wàllu sécurité bi ñi nga xam ne ñooy gendarmerie itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay di sant daayira yépp di sant taalibe yi di sant soppe yi di sant itam muqaddam yi di sant furaada yi mooy benn benn yi daayira yi ñu ngi leen a sant waaye ñu ngi sant itam benn benn yi itam képp ku fi ñëw wala nga xamoon yéene ñëw fi rek ñu ngi lay sant di la gërëm da ñaan yàlla liggéey bi yal na ko yàlla gërëm te yàlla bu mu nekk suñ mujj ak gàmmoo yàlla nañ ko teewee déwén teewee ko wàllaat déwén mu fekk ñu ci yokkute fekk ñu ci jàmm fekk ñu ci sutura ngëneel sëñ Mansour yal na la fi yàlla yàggal yaag sa mboole mi rakk ak say mboole mi doom ak mboolem taalibe yi ak soppe yi waaw yal na fi yàlla maye li jaaba gumdu nangooti mukk wér goo xam ne fay ànd ak tal bëgg a def mën a def ànd ak koom goo xam ne yàlla fa koy gërëm du ko xisaab bu ëllëgee haasa hata una fannun aw am sikk bi xeyri xisaabin yal na ko yàlla mayee ci kuréel bi njub ak xaalis yal na leen ko yàlla may njub ak xaalis ak ragal yàlla yal nañu ko yàlla war sagalee yéen ñi nga xam ne yéen a amee sécurité bi ñu ngi leen a ñaanal yàlla ña leen faree kaw yal na leen bëgg su ngeen demee seen grade yal na ko yàlla yokk ngeen ña leen faree suuf ngeen ñu déggal leen ña leen faree kaw bëgg leen loolu yal na ko yàlla def te tookee doomu aadama yi yal na leen ci yàlla musal li ngeen ay xaar da ko jéem yal na leen ci yàlla dimbale da ñaan yàlla sàccit yal na ko yàlla jeexal ci réew mi sàcc yal na ko yàlla jeexal ci réew mi sàcc yal na ko yàlla jeexal ci réew mi yal na yàlla defar jikko yi bañ ba xalali jàmbur yi jikko yi yal na ko yàlla defet bañ xam taqwallaahi xam nóorul imaan xam nóorul hidaayati ne ci njub ne ci ragal yàlla ne ci liggéey lu yàlla gërëm ba muñ tàbbee ci biir bàmmeel fekk fa lu sedd suñ xol baa ñoo dajee suñ borom yal nañ xam ngërëmam ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfe sëriñ Fallou Touré yal na yàlla yokk leeram jërëjëfe sëñ Fallou Touré jërëjëfe sëñ Fallou waaye wax leen ko seen xaajo faju yal na seen xaajo faju wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis suñ borom sax bëgg na bu la defalee nga ne ko jërëjëf ba dikki ko wax jërëjëf danaa la dolli la in shakartum la azidannakum la in shakartum wallahi géeñ naa ne su ngeen ma santee billaahi wallahi taalaay ca man maa yàlla sax de danaa leen dolli la azidannakum kon ki gën a néewle moo war a sant yàlla ndax yàlla dolli ko ma ne leen yëgal na yàlla digut
kenn ku ne jàmbatu dara kon nañ ba jàmbatu yi te sant yàlla kenn ku ne jàmbatu yàlla digul la dara soo xamee nawet xam fukki mbaam ñu ne nga ne tane na de kenn ku ne lam bëgg gannaaw du podd moo yàlla du yàq bokk yàlla na ko ci yàlla fajal loolu ci ban micro la bii ma xamee wala beneen kenn ku ne na teewal xaajoom kenn ku ne na teewal xaajoom su ma bàyyi daan na wax ne nag ndab loo dëngut tojut tilimut du jaaxal borom robino te boo demee it doo fa yàgg kon teewal leen xol yi ceebo laa ngay ñëw sotti lu waaye bëgg a góob na ko ji kon nag teewal leen xaajo yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر لا إله إلا الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حدد ما علم وملء ما علم وزينة ما علم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما علم ومل ما علم وزينة ما علم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما علم ومل ما علم وزينة ما علم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر خاذق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر